Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi jullit yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla ñëwaat rek si Al Khalifa TV tey incha allah ñu bëgg ñëw si ñaari nit wala ñett rek ki nga xamante ne mooy Jiji Akhenaton ak ki nga xamante ne yaakaar naa Moussa Camara ak consort ñu mel ni ñoom wala ki nekk États-Unis di Tunkara waaw parce que gis nañ ne au début bi mbiri commencé mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko dégg nañ lu ne ñu génne ko yàq ko suñu sëriñ yi naan gars yi dañ seetaan lu ne ñu yàq ko naan bés dina ñëw màggal yi dinañ ko aj gàmmu yi dinañ ko aj appel yi dinañ ko aj ban réew bi ban tal réew mi yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale suñuy sëriñ yi ku mel ni sëriñ Muntaxa ku mel ni sëriñ Babacar Sy Mansour ku mel ni Baye Abdou Karim Mbacke lu ne ñu yàqaleñ ko ba Baye Abdou Karim sax tuumaal lañ fi ne moom daloon def naka sudul noonu ba Akhenaton moomu jël ay kàddu yu ñaaw jël ko teg ko ci ka nga xamante ne mooy xalif général des Tidianes ne moom de milliards yi nga xamante ne moom lañ dajale woon pour ci jumaa ji dëkk détourné wax Serigne Mbaye Sy Mansour lu ne mu wax ko yàq ko Serigne Muntaxa amul lu nga ko yàqul Serigne Muntaxa ne ñoom ñoo tax Touba yàqu ñoom ñoo tax Sénégal nekkatul réew ñoom ñoo tax lu ne ñu yàq ko ba ci ki nga xamante ne mooy Serigne Mahi Niass bàyyi ñu kenn ñu dem nag ba yàlla def ki nga xamante ne moom leen nekkoon di ko jàppale kooku yàlla teg ko ci réew mi ñoom nag actuellement nii ñoo ngi jéem a yóotu ay mbir pour lan pour ñëw ci réew pour jéem a fexe ba gouverner ak ka nga xamante ne mooy président Diomaye Faye waaye nag ñu bëgg leen xamal lenn ne lépp lu ñu waxoon sëriñ bi lépp lu ñu waxoon ci mbir ci wax ju ñaaw tuumaal yi leen tuumaaloon xamal ne ba léegi fàttewuñu mbir yooyu c'est duñu nangu nag ñoom ñooñu mi Tunkara mi Akhenaton mi Jiji ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñu jóge fi ñu nekk noonu Europe ñëw ci réew mi naan dañuy jéem a doxal loolu xamante ne loolu benn taalibe du ko nangu sa lum ñu jaral incha allahu ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala dinañ ko def lu mu ñu jaral parce que mënuñu toog fee wax lu leen neex un jour ñëw ñu ne léegi dañuy ñëw pour jéem a fàtte li nga xamante ne mooy waxoon nañ ko loolu ñu xam ne tey maa leen ko wax di wax nag bépp taalibe képp koo xamante ne taalibe nga rek ñoo ngi lay wax pour na loo mën a artu rek artu ko pour ñooñu laata ñuy jël seen tàng di ko teg fii ci Sénégal parce que amul lu ñu waxul sëriñ si kon nag loolu du nga ko bàyyi du nga ko nangu incha allah ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala kon su ko defee rek mbir boobu mooy noonu di ñaan rek